mes collègues maires guddi ak bëccëg ñi ngi ci yoonu Dakar ak Casamance di mbëkkanteeg bus yi di mbëkkanteeg camion yi nuitamment pour le bien-être des populations de la commune de Tanko. Tanko du département de Bounkiling. Donc baax na président ñi def seede boobu parce que man li ma gis ren mosuma ko gis mën naa wax loolu li ko waral mooy mën naa ne ñun ci suñu biir sax compétition la ñu nekk mooy ku ci nekk bëgg nga sa commune gën a baax sa commune morom du rivalité de mais compétition et noonu la war a demee tey Aliou Cissé teewul nag ci biir compétition boobu ku ci gis lu baax da ngay woo sa morom na ko gis naa lu baax kañ dem jëli noonu la ñu nekkee muy nekkin bu rafet kon nag population bi rassuré wu woowu leen fi ne dañuy teeru Macky Sall tàttagal ko wax ko lu ko neex defal ko lu ko neex la ñuy waxtaanee président Mohamed Diaité ci suuf ngir njëriñu département bi duñ ko wax ci penc la ñuy waxtaanee président Macky Sall ngir njëriñu département bi ak population bi duñ ko waxee fii la ñuy waxtaanee ak yéen du bokk ak la ñuy wax ak ñooñ pour seen njëriñ kon bu leen jàpp ne dañ fi nekk di toppee wala di topp nit ñi ci li leen neex mais buñ leen di topp pour seen njëriñ moo tax baax na ñu leeral kon nañi te ni ko docteur waxee yaakaar naa ni les maires incha allah dinañu réunir balaa ñoo yegg ci loolu préparer suñu mémorandum boo xamante ni président bu ñëwee moom lañ koy jëbal ànd ceeg le président du conseil départemental ànd ceeg les honorables députés mais bu njegee ci bés ba également di ngeen dégg seen kàddu dégg kàddu maire yi bu boobaa di ngeen xam ne en réalité aussi nekkuñu fi pour suñu bopp mais dañ fi nekk pour population bi nekk fi également pour le président de la République monsieur Macky Sall bañ a fàtte département de Bounkiling def na fi ay jéego mais jéego yi des na loolu nag du fii lañ koy waxee fii liñ ciy waxee mooy ni ko pa bi ñu waxee balaa nga naan naam ne fa nag bi fañ ko rayee boo ci bëgg a am cër dañ fay dem nañu dajaloo bokk nay bokk bàyyi def mobilisation bu takku dem teew ci kanamam ñi leen war a waxal leen mu dégg ko déglu ko jox leen seen cër ndax seen nekkin bu rafet yokku incha allah rabbi je tenais à le dire à ce que population bi xam loolu en réalité loolu lañ fi nekkee ci loolu mooy continuer